ndax ñi nga xamante ne ñi ngi def sortie instant bi di attaquer le président Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye arrêté il faut nag ngeen arrêté fàtte xaju fi ku ñu fay sa bor nga mer dafa fekk li nga leble moo baaxul mais yéen ñun kañ lañ jël nguur gi kañ lañu falu ngeen commencé wecc man nag j'interpelle directement le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye dama ne nañu jël suñu responsabilité force reste à la loi gis nga yéen fii ku fi waxati ndu ko sudul noonu Ousmane Sonko dañ lay tëj ca kaso ba sànni caabi gi géej pour mën a liggéey parce que dañoo war a liggéey réew mi waaw dëgg la réew mi dañ ko war a liggéey dañ leen di tëj sànni caabi gi ca géej ga ku leen yónni ñu tëjaat ko Bah Diakhaté mi tey yow Bah Diakhaté ca mën nga njëkke Bah Diakhaté lu ma sosalul soskat international mooy Bah Diakhaté Bah Diakhaté lu ma sosalul amul te pourtant musuma ci mën dara parce que waaw naam réew mi amul woon yoon nañ ko waxte dee réew mi amul woon yoon diffamé nga ma su ma neexee suba ma jël sama plainte indi tegal la ko foofu waaw kay parce que man li nga ma waxal yow yàq nga ma ba melatuma neen muy Bah Diakhaté di Anita TV da ngeen ñu yàq te lépp ci ay sos tey boo ñëwee waxal lu rëy ni lu toll lu rëy nii ci kaw président Ousmane Sonko mais yoon daal ci sa loxo dañ leen tëj ba damm caabi gi sànni ko géej ngeen xam ne nag vous allez apprendre à respecter vos dirigeants nguur du caaxaan te état du ay fo waaw te détails yi nag taluñu ko dañu nekk di liggéey ndax dëgg fa yàlla man kenn xameewuma yii ñun taluñu yii dañoo nekk di liggéey te nit bu nekkee di liggéey talul ay détails te seen ñooñu ngeen di jël seen caga su sew si di saaga yéenay saaga président Ousmane Sonko yéen xanaa xamoo leen ne reewande ñépp ko mën ñun nag dañ ko jël dañoo civilisé ku nekk jël nga sa bos denc toog ci waaye bu desee lu dul reewande gënoo leen ñoo réew mais dañ leen a gën a civilisé loolu lay wax